bi fii zone kii la quoi dafa jege géej en fait dafa jege géej quoi donc day am humidité day am assez d'humidité mais n'empêche que ñun dañ gas fii gas nañ presque 1 mètre de profondeur donc gas nañ 1 mètre de profondeur def nañ fii suñu regard boo xoolee après fii regard lay nekk quoi donc indi nañ suñu genn maanaam fourreau wala boog tib wala raakol noo ko mën a tuddee mu def nii wàcc jaati so kii fi ñëw fii ñëw fii donc cuivre baa suñu cuivre a ngi nii donc fii suñu sortie la pour suñuy contour mooy attention arrivée disjoncteur yi donc moo nekk nii arrivée disjoncteur yaa nekk nii donc affaire yi bu jógee ci kaw arrivée yi bu jógee ci kaw bu wàccee seen terre yi day ñëw direct xam nga seen bleu rouge bi phase ak neutre day yem fii mais seen terre yi day wàcc direct ñëw fii jaar fii donc si barrette de coupure bi maanaam lii mooy barrette de coupure quoi bon électricien yi bon yéen xam ngeen ko dama koy bamtuwaat rek comme ni ñu naan fàttalante donc barrette de coupure bi sortie yi fii lay ñëw bon parce que 9 kii la quoi 9 appartement la appartement yi boo ko compter 9 la donc ñoom ñëpp seen sortie day ñëw fii bii mooy entrée kii piquet de terre mooy ñëw nii donc léegi xam nga bu ma neexoon damay jël benn 16 mm dugal fii génnee ñëw ci boîte bi après ma wut ay bornier nu mu leen mën a boucler quoi mais je préfère bu ñëw direct day ñëw fii yëpp day ñëw fii ci kaw fii bu ñëw direct day ñëw fii mais lu gënoon simple tamit mooy teg fii benn 25 mm benn câble 25 mm benn fil 25 diamètre 25 mm wala 16 mm indi ko fii après boucler seen terre yëpp fii mais bon comme bëgguma muy am perte wala yooyu na yëpp ñëw daje fii rek bon nii laa ko kiiwee quoi nii laa ko programmé daal donc moo dem ni booy moom la nekk di serré nii serré c'est bon ok léegi bon pour fii yi côté bee ciment pour suuf yoo ñëw wàcc quoi bon léegi nag pourquoi booy def système terre ñuy exiger nga def si regard maanaam moo gën pour ëllëg boo amee jafe-jafe sa terre wala terre bu jàppatul wala cuivre bi dagg au moins di nga mën a dugalaat fii sa loxo dugal fii si biir sa loxo rocciwaat regard bi quoi rocciwaat kii bi nu mu tudd maanaam regard rocci sa cuivre waaw piquet bi nga rocci ko defaat ci beneen piquet bu bees wala cuivre bu fekkee cuivre dafa dagg wala mu yàqu xomaag ba yàqu nga mën ko changer nga mën ko soppi donc moo tax regard bi am na solo trop bien vrai que nag yenn saa dañ koy xaw a négliger mais regard bi am na solo trop parce que loolu mooy avantage mooy boo demee ëllëg mu ngi nii suñu piquet mu ngi ne ak cuivre fi ñu leen jonctionné bu demee ba ëllëg ba mu am jafe-jafe da ngay ñëw rocci dugalaat beneen piquet ok mu ngi nii. donc installé nañ suñu barre de coupure maanaam suñu système terre installé nañ ko donc léegi installé nañ aussi tamit suñu disjoncteur différentiel boo xamante ne sensibilité bi 30 mA la donc comme ni ñu ko xamee dispositif terre ça protège les biens et les personnes maanaam les biens les matériels waaw ak lu ci mën a aajo rek ak lu ci tegu rek ñu wolofal ko tuuti waaw maanaam terre bi day aar nit yi ak seen alal bon seen alal nag bast na quoi maanaam say frigo ñoomin seen waaw mais tamit affaire terre tam nekkul da ngay ñëw rek gas rek dugal ñëw gas ba mu xóot rek nga ñëw rek samp kii bi rek dóor parce que boo ko defee ay Matam ay Fouta ay Tambacounda ay Kédougou zone boo xamante ne latérite bi dafa wow koŋ pour nga am terre bi nga bëgg day jafe quoi donc terre dafa am lu muy ànd su nekkee zone bu am humidité garaawul mun nga gas 1 mètre de profondeur nga dóor mu dem terre bi dina jàpp mais su nekkee yenn zones yi comme ay zones yu mel nii comme zones yi sec yi xam nga Sénégal am na zone yoo xam ne dafa am humidité am na zone yoo xam ne dafa sec même biir Dakar am na zone yoo xam ne dafa sec foofu moom day baax nga def nga mélange tooyal zone bi ba pare tooyal maanaam pax bi nga sotti si ndox bu bëri mu tooy ba pare il faut nga def si këriñ il faut nga def si xorom mais pas quantité xorom bu bëri tamit parce que ñëpp xam nañ ne dans le long terme xorom bi mun na am jafe-jafe mun na indil jafe-jafe cuivre bi parce que mun na ko xomaat loo wala mu dagg ko xorom tamit dafa gaaw ci yenn métal yi quoi
waaw gis naa tamit bon gis nañ yenn saa yi comme sama mbokk yi dañuy def kii yu bëri quoi nu mu tuddati maanaam kii barre de coupure yu bëri nii mais pour man sama gis-gis est-ce que jar na ngay def fii comme fii jaxase kii maanaam feesal fii yëpp ak ay barre de coupure bon lii solution la mooy bu nekkee compteur dafa bëri arrivé yi dafa bëri nga def nii créer sa boîte dérivation bu la neexee nga jonctionné woon ko bu la neexee comme man nga def lépp direct mu ñëw fii comprendre nga de ce fait que du coup yow doo fi nekk di sonn quoi